Eli sopi ki kaw sama Allah. Asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen bégee di leen jox seen wàccu gars yi like leen vidéo bi like leen vidéo bi ngeen daw dem ci Sarata mu defal leen ay affaire yu doy waar yéen xale jigéen nit léegi nag maa ngi jàng affaire yi ay pose ongle ay xef ay imaay xaw ma nuñ ay yooyu noonu ay robe yu baax ak ay loo leen bëgg rek boo leen demee ci Sarata dina leen ko jaay defal leen si ay xéwal yu baax yu xéwale nag sama gars yi di leen wax nag gars yi bu leen fàtte Cheikh Mouhamed Thiaré borom jaaro boobu gars yi Cheikh Mouhamed Thiaré bi nekkul gars yi nekk ci réseaux sociaux yi naan Sénégal mooy dóor 2-0 kii mooy dóor 1-0 de déedéet kii lépp lu muy def ci alxuraan la koy teg te bu leen fàtte na nag alxuraan lépp luy feebar saafaray feebar boobu mu ngi ci alxuraan Cheikh Mouhamed Thiaré léppam alxuraan la gars yi pour walla leen ne Cheikh Mouhamed Thiaré du moroomu ñii kaay leen dem vaar ngeen xool kii man gars yi duma leen may dara mais Cheikh Mouhamed Thiaré léppam ci alxuraan la ko teg moo tax man nangu koo defal publicité te li may wax xam naa si dara parce que gis naa. gërëmaat une fois encore Serigne Mouhamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone bi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yàlla defal jàmm leen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xaw dina leen may jaaro. kon nag mu ngi noonu daw leen ci Cheikh Mouhamed Thiaré gars yi nañ dem xooliwaat sëriñ bi ñeme yàlla encore man gars yi du ma leen bàyyi fenn fu ma leen. sëñ bi suba la final bi de te booy kat ñoo ngi laaj score exact bi résultat yi jox woon nag bëri woon na coow trop suba nag moom bëgg nañ loo xamante ni waaw dina leer seen bopp. wallaay la xam man ñi ma yàgg jëflanteel xam nan man maay kan. te tey dinaa leen wax lu ñu tey insha allahu rabbi na seen xol seet ñaari équipe yëpp ay tubaab lañ de waaw waaye am na ci équipe bu gën ñu ñuul waaw France la ñu bëri ñu ñuul ñoo moom ndam ñaata bii lay nekk bii ñetti bii la ñetti bii nu muy demee équipe bi bëri ñu ñuul ñoo njëkk a dugal première mi-temps waaye match bi ñetti bii la bëgg nañu man kay maa ngi doog a comprendre lan moo tax France perte maxam bi gis nga sëriñu sénégalais yi max buñ dugg yàq ko nii ngeen ñu defoon bañ toog léegi nag def ngeen ko France mais gars yi équipe bu France bi am nag réero de équipe bu France bi am nag réero fii boo fi génnee noir yi lu fi des waa France yéen nii rek lañ leen di bàyyi ni ngeen ñuy jàppoo yéen di coloniser ngeen suñuy maam coloniser suñuy bàyyi jàpp suñuy sët coloniser waa baax na tout noir de laa fa gis xaw ma fii moom kan moo fi original français mais Kylian Mbappé mi fi xaw a xees nii sax du français original moom français bu xam naa ne Samba Alaar yi moom àll bee koy gërëm moo tax mu ngi nii perte ngeen final bi yéen a ngi dégg façon wax bu racisme bu nekk ñu ngi leen koy wax naan noir yi ñu dugal équipe bi ñoo yàq match beeg France jërul may dara jëruñoo lebal jëruñoo sarax ay baadoola lañ. su ma gisee nag noir buy porter couleur France naan da nga leen di défendre man damaa naan yow est-ce que xam nga lan mooy France xam nga lan mooy seen mentalité yi ñoom jàppeewuñ nit ku ñuul muy nit jàppeewuñ leen ay nit yéen la preuve gis ngeen seen anciens joueurs yi fa jaar yëpp bu ñu retraité pare nañ ci ñoom gis nga yeneen international yi ni ñuy respecté seen grands joueurs yi comme tey Argentine ni ñu jëlee benn Maradona respecté ko jox ko benn cër bi nii France meluñu noonu ñoom buñ paree ci yow pare nañ ci yow ay baadoolo pire lañ. wala ndeysaan Sénégal gis ngeen ñooñee ngeen di gis ci ginnaaw noir yooyee équipe de France dañu football mais démb ba ñu gagné France ci série finale coupe du monde boobee Argentine gagné ko li ñuul ci soo bi mooy français yi ak européens yi dañ doon traité de racisme joueurs yooyee nga xam ne ñoo doon représenté France daanaka ñoom doon tireur yooyu ñëpp ay noir lañ amul kenn ku ci xees ku dul gardien de but bi ci noonu nag ñu leen di traité de racisme naan ñoom ñoo leen tayle le fait que ñu doon noir noonu loolu nag yéen mënu leen ci dara français yi loolu yàllaa ko dogal te it ñaari coupe du monde yi nga xam ne jot ngeen koo jël muy ñaari étoiles yooyee
ay France ay noir a leen ko may ñoo leen ko jox. Thuram bàyyi Thuram mi nga xam ne mooy football jamono ji bokkoon na ci ñi ko mayoon France 98 coupe du monde boobee coupe du monde 2018 bi nag Mbappé moo ko may ak Pogba France ak Umtiti bii nag ñu dem ba série africain yi raté lu ne ñu yàq leen ko ñun nag lii la ñuy dund moo tax it ba ngeen waree ñëw seeni pays origine defoo leen ko lu ngeen dégg rek yéen a ko teg seen bopp da ngay reeba tas français yi bu ñu gañee dañ naan sont des noirs yi bu dee noirs yi leen gañal dañ naan sont des français bu dee noirs yi ñoo tax ñu gañe leen dañ naan sont des africains c'est ça malheureusement kon nag nanu xam suñu bopp ñun jàmm ci yéen. bu 14 millions d'habitants yëpp sokkee ci liggéey yi ñuy def ci armeel léegi kan moo def liggéey ci armeel bopp. moo ma jaaxal. Sénégal de defe naa ne 14 millions d'habitants lañ. ban nationalité. xanaa dooni ma seen waaye ñoom ñoo ñëw di ko fi suul wala tanzanien yi de. yow looy wax ni ah man damaa jommi. lan la lu xew. 14 millions d'habitants ñëpp sokkeendoo ci liggéey yi ñuy suul ci armeel yi. waaw waaw. te Sénégal 14 millions d'habitants la. ay waay Samba. non Sénégal ci boppam dafa bëri ñu foofu mais fii moom lu waay def sa bopp. dëgg du rom. ah mais waaye sama idole nag Sénégal nekkatul 14 millions d'habitants Sénégal yaakaar naa ñu ngi ci 17 millions mais nekkatuñ 14 millions moom ah mais Javier mii xanaa jour bi daa am ba jour mais gars yi maandu leen ji nag sama idole la dama koy tooñ kese mais nag Sall Sénégal nekkatul 14 millions de romb nañ foofu bu yéex la. Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay. Worldwide Business Group est là mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën foofu. moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu ne Canada ak fépp ci Europe li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de dañoo am ay ingénieurs en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër tabaxal la ko am tamit ay électriciens en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. alors n'attendez plus lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor mooy bi gën a gaaw. appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un mais jamais au service de leur peuple.